bismillahi may tàmbale Mbàkke ki ma bëgg a wéy yàlla moo ko may Mbàkke kooku mooy baayu soxna moomi Mbàkke moo di xalifa bu Xaadimu Rasuulu Sëriñ Muntaxa Basiir danaa la wéy Mbàkke balla yaa fi jëf lu rëy Mbàkke tax na kuy ab xalifa wara roy kii di xalifa bu Xaadimu Rasuulu gisal Masaalikul Jinaan moo ko ubbi kuy murit na ñaan nga yàgg fi Mbàkke bu kenn añaan ki mu ngi liggéeyal Xaadimu Rasuulu Covid-19 Mbàkke li nga ci def takku na lool Mbàkke jërëjëf mbënd mi it dégg neen sa jëf jurey ja turandoo Rasulullah coow lu jokk soo waxee mu fay Mbàkke Sénégal amuñu sa pay murid sadiq bi de jar na way ki mu ngi liggéeyal Xaadimu Rasuulu route nationale ila Touba saka aye la ñëwee Touba yombal na dem noppal na waa Touba sagal nga Xaadimu Rasuulullah bëgg sa maam gëm ko jox ko lépp bëgg sa maam gëm ko jox ko lépp màggalu Touba jaral la lépp 18 safara waa àdduna yëpp dem wuyu ji Xaadim Rasulullah bëgg sa maam gëm ko jox ko lépp màggalu Tuuba jaral la lépp 18 safara waa àdduna yëpp dem wuyu ji Xaadim Rasulullah am na bés sëñ bi wax ne kuy laaj na dugg si tabe ngi yem ci kii ñi joxe nanu xaar ba bés bi wéy man damay liggéeyal Xaadim Rasuulu bés bi ñu jagleel xasiida yi yokku nga ko taar ci saka aye tax na kuy ab murid di jël téere di darsu xasiida yu Xaadim Rasuulu Tuuba ca kanam bi kuréel itam Sëriñ Muntaxa moo ne seen kanam liggéey na Tuuba te fonk Poroxaan sagal nga Xaadimu Rasuulullah Sëriñ Muntaxa yow la nuy béggee borom mbég may Sëriñ Muntaxa Basiiru sa maam bu del si waatoon doo soppi toogaay ndax ni nga fonke Xaadimu Rasuulu yàlla buur man ndaw maa ngi ñaan Sëriñ Muntaxa yàlla bàyyi ko fii atam yéyit yàlla dolli ko wéram gi it yàlla dolli ko amiin bi jaay Rasulillah jërëjëf Mbàkke balla ay sa waay waajal màggal gaangoog de